Salut chers membres, abonnez, continuez-vous davantage à abonner sur BFB officiel. tey les producteurs de groupe BFB officiel ñu ñëwaat àndaat ak yéen comme ni ñu ko baaxoo di defee ci li ñu naan question et réponse. tey dañoo bëggoon a ñëw ci quelques éclaircissements, c'est-à-dire ñu leeral ci actualité bi nga xam ci nii moo xew fan yëpp te ñëpp di ko coow moo nekk ci wàllum WhatsApp ñu bëri ñi ngi naan dañu bëgg partager say données ak yeneen tey ci loolu lañ bëggoon a ñëw daal di koy leeral et que pour nga comprendre loolu lépp dañ lay ñaan nga continuer seetaan vidéo bi ndax boo leen fàttalikoo ki ñu naan Mark Zuckerberg kooku moom Facebook te Facebook ak WhatsApp léegi dañoo lëkkaloo ba nga xam ci ni léegi Mark Zuckerberg moom ñaar yëpp mi ngi ko jëndee ci lu toll ni 13 milliards de dollars xaalis bu takku lool. mais lan moo tax ñoom ñu bëgg def lañuy def c'est-à-dire di partager say données di lay ñëw ci leeral données yi yan la ñuy partager lan moo ko waral ndax Mark Zuckerberg mi ngi jëndee WhatsApp 13 milliards de dollars. xaalis bu takku te xaalis boobu xam na ni moom mun koo gañawaat ci li nga xam ci nii mooy WhatsApp looloo tax mu bëgg a indi système bi mu indi boo xoolee bu baax ñoo 2020 bi weesu lañu bëggoon a indi beneen système moo nekk système ba moo nekk lan dañuy dugal ay publicité ci statut bi ay publicité lañuy dugal ci statut ndax boo leen xoolee comme ni ngay monétiser sa YouTube comme di gañ a xaalis YouTube noonu tamit lañuy monétiser application c'est-à-dire loolu la ngay monétiser application ñoom nag dañoo bëggoon a monétiser application bi ñu naan WhatsApp depuis 2020 buñ ko waxee nag gars yu bëri daal koy bañ siñam seen biir jotu woon génn sax lu bari mais dañ ko bañoon boobu lañ bëggoon a indi lii ñu indi mais dañoo bàyyi noonu après ñu ne dañ xalaataat beneen bi ñu xalaataat nag moo nekk bii mooy partage say données ci Facebook, Instagram, Messenger ñetti application yi nga xam ci ni Mark Zuckerberg moom c'est lañ di bëgg di partager say données ci application yooyu loolu nag mi commencé le 8 février bi ñu jëm moom lay commencé képp koo xam ci ni rek d'accord application bii di WhatsApp yow dootoo ko mën a utiliser kon dañuy ñëw ci ñoom naka la ñuy jëlee say données di ko partager ci Facebook, Instagram ak Messenger ak yan données la ñuy partager ci foofu ñoom ñu ngi partager say données yi nga xam ji ni moo di mel ni sa numéro dañ koy partager ak sa profil WhatsApp dañ koy partager ak say contact c'est-à-dire moo nekk numéro yi nga am yëpp dañ koy partager ak sa adresse IP dañ koy partager ak sa réseau mobile bi ngay connecté dañ koy partager loolu lépp dañ koy partager nee na daal say données yëpp dañ koy partager ba mu des say discussion yi ngay amal yi nga waxtaanal sa xarit ak képp ko mën na waxtaanal ñoom loolu nee nañ duñ ko partager loolu nag ñoom buñ ko indee depuis le 8 février yow dootoo mën a connecté saa nga bës autorisé en tout cas yow loolu ñoom dañ lay proposer dañ naan la ba xam bëgg nga ñu partager say données c'est-à-dire say données ci Facebook, Instagram ak Messenger fekk yow d'accord da ngay bës bul autoriser mais soo bësee autorisation xamal ni yow d'accord nga te yow pare nga yow daal say données danañ ko mën a partager chaque jour moo tax tey les producteurs de groupe BFB officiel def vidéo bi ndax boo xoolee WhatsApp ñu ko télécharge toll na di 5 milliards de personnes télécharge nañ lii di WhatsApp jamono yi ñuy wax ak yéen ñuy utiliser WhatsApp mi ngi nekk ci 2 milliards de personnes ñi ngi utiliser WhatsApp mu nekk lu takku lool te waa Facebook ñoom ñi ngi def
lu toll ni 13 milliards de dollars ci xaalis lañ ci def te ñoom muy ñoo gañewaat loolu ñu ci def moo tax ñu indi système bi di partager say données ci Facebook ak Instagram ak Messenger say numéro sa profil sa contact ak sa adresse IP ak réseau mobile bi ngay connecté lépp dañ koy partager ci Facebook Instagram ak Messenger loolu lan moo tax ñoom ñu koy partager ndax dañoo bëgg ay clients ndax boo xoolee Facebook ak Instagram ak Messenger nekkut ay publier photo kese ko tax a jóg ay businessman dañ fa nekk businessman yooyu nag buñ gisee xam ne yow mii yaa ngi utiliser ci yenn businessman ci yenn business ñoom dañ lay bëgg a contacter daal di jël foofu sa numéro loolu lañ bëgg gars yi di contacter foofu ndax loolu gars yi dañ fa fay looloo tax loolu day indi xaalis moo gën a gaaw indi xaalis système bii ñu def daanaka benn jour bu ne sax dañ ci gagné ay milliards lii système bu efficace la partager ay données loolu moo gën a discret loolu moom gars yëpp ko bañ même africains yi kese ñooy nangu ñuy partager seen données te ñoom dañ ci xamul lu bari mais boo demee fi ñu naan Union européenne c'est-à-dire Europe ñoom dañoo jël benn association boo xam ci ni ci loolu rek lay yëngu c'est-à-dire ñoom dañuy wut loo xam ci ni day sécuriser seen données yëpp ba nga xam ci ni benn donnée du mën a génn si ñoom xama lii WhatsApp di waaye defu ko dëkk yëpp daa am dëkk yoo xam ci ni ñoom dañoo sécuriser seeni données ba nga xam ci ni doo jël seen données di ko transférer si facilement looloo tax ñu indi leen lii ñoon di wax nag ngeen def attention bu baax ci WhatsApp am na ñu ñuy suivre ci seen bi ñu laaj mais bu fi WhatsApp jógee ban moo koy remplacer ñu leen di wax ngeen dem télécharger ji Telegram ak Signal sax la ñu wax ndax Signal ñu bëri ñu ngi koy télécharger te confidentialité bi c'est-à-dire sécurité bi toll na fu jéggu dayoo loolu daal lañ leen mën a wax Signal application la boo xam ci ni génn depuis 2013 gars yi bañ ko xamee yàggut application boobu nag américains yi ñoo ko moom mais application bu efficace la boo xam ci ni dañuy sàmm say données personnelles ba nga xam ci ni du génn c'est-à-dire du génn comme WhatsApp ni mu njëkkoon a mel WhatsApp noonu la meloon WhatsApp dafa sécuriser woon avant Mark Zuckerberg du ko jënd mais Mark Zuckerberg bi mu ko jëndee ba léegi xaw naa durer mais ba da cee xam ni da cee perte xaalis bu bëri te lii kese la mën a def pour dabuwaat xaalis bi mu ci gagné woon ba lu ko raw loolu tax mu jënd ko loolu moo tax mu jënd lii mais lii ñu leen di wax bu dee ngeen dem télécharger Signal ngeen dem télécharger après nag dañ leen di wan téléchargement bi ak Signal mooy ban ngeen télécharger ko Signal mi ngi génn depuis 2013 société américaine yi ñoo ko moom mais Signal ba mu génnee ba léegi fan yi la ko gars yi doog a kii mais am na plus de 50 millions d'utilisateurs c'est-à-dire ñu ko télécharger diggante bi rek dafa takku lool te dañ leen di conseiller ngeen bàyyi WhatsApp ndax WhatsApp baaxul WhatsApp normal fan bii dañ leen di wan Signal mooy ban ak nan la mel te bii di ñëw dinañ leen expliquer naka ngay def ba Signal nga xam secret yi fi nekk lépp ndax Signal am na secret yoo xam ci ni dafa jéggi dayoo dafa efficace mais bu leen fàtte Telegram tamit Telegram dinañ ci ñëw Telegram lu neex la lu sûr confidentialité bi dafa jéggi dayoo kon dañ leen di wan ban moo nekk Signal mooy ban dañ leen di wan application bi bii di ñëw dinañ leen wan ay astuces yu garaaw ci Signal ndax Signal ñu bari ñu ngi koy télécharger et que pour loolu mën a ne dañuy dem ci Play Store après ngeen écrit Signal comme les Anglais disent Signal mi ngi nii Signal messagerie privée ñoom sax dañ ko ciy bind pour sécuriser bi rek comme gis ngeen ko application bi nii la mel lii mooy Signal gis nga nombre de téléchargement yi mi ngi nekk plus de 50 millions de personnes téléchargé nañ ko te lii yàggul moo tax ñu leen di wax Signal application bi nga xam ci nii la xoolal qualité appel yi dafa set lii dafa set wecc xoolal lii vocal yu tellement leer
après ñun dinañ ñëw ci yëpp dañ leen ñëw wan la naka ngay def ba tijji groupe yëpp dañ leen ko wan ak appel bi yëpp dañ leen ko wan moom sax mën naa woote ba 5 personnes c'est-à-dire même appel yëpp day gudd moo tax mais daal Signal lu neex la te lu wóor la kon baax na ba beneen kon à la prochaine la ñuy wax beneen vidéo bi di ñëw dañ leen wan Signal mooy lan gën leen ko expliquer ndax Signal jamono yu ñu toll il fait le buzz merci beaucoup à la prochaine